boo xasee ba ne lii jaamu yàlla la lii dañ cee war a topp yàlla non il faut nga wax ñu naka la nekkee maanaam fan lañ koy teg fan lañ koy fekk. masalan soo nee julli jaamu yàlla la wala nga ne ñaari ràkka tabaski jaamu yàlla la foo ko teg ñu ne la alquran moo ko wax. alquran moo ne fa solli li rabbika wanhar na nga jullil sa borom te nga rendi bisu tabaski yàlla waxaan ni wa fadaynaahu bi zibhin azim Ibrahim dañ koo jox ab gàtt boo xam ne moom la war a rendi bisu tabaski. comme événement diine wala feetu diine bu ñu xasee ba ne diine rek ci islaam lenn la mooy lan mooy alquran ak sunna. Amadou Tage maa ngi lay ziar mooy alquran ak sunna dañuy wax lii mbir mi kat diine la maanaam am na bis boo xam ne dañ koo tuddee bisub cant dañ koo tuddee bisub yëkkati diw wala màggal diw ñu ne kacca dem kat da ngay am tiyaaba kacca dem dañ lay jéggal say bàkkaar léeg-léeg sax ñu tuddee ko aj pèlerinage aj lañ koy tuddee ñu ne loolu moom ana cëslaayam ci diine cëslaay bi mooy fan la ko yonente bi waxe fan la ko yàlla waxe fan la ko yonente bi waxe ñu dem baqara ba naasi xool aaya yi settantal ko amul benn aaya boo xam ne mu ñuy digal ni am na événement bu rëy buy nekk Sénégal boo xam ni dañ cee war a sant diw wala santale ci yàlla diw ne na ngeen dem dajaloo fa ka fa dem di nga am tiyaaba nañ la jéggal say bàkkaar ci alquran ak sunna duñ ko fa fekk. Amadou Tage maa ngi lay ziar Ibou Talkan maa ngi lay ziar comme yooyu noonu ñu demaat ci yonente bi wala ñu ne nañ dem ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis ba muy dund est-ce que am na ab saxaaba bu nettali ni am na ab bis buy ñëw boo xam ni na ngeen ma ci santalee diw na ngeen ma ci màggalee diw bis boobu kat loo leen munta am yóbbu leen def leen ci seen alal def leen ci seen xaalis def leen ci ka ca def sa alal ak sa xaalis kat dinaa la bindal tiyaaba dinaa la effacer say bàkkaar léegi nag ñun en tant que ay jullit bu fekkee dañoo bëgg a dimbali suñu mbokk jullit lañ leen di dimbali nañ leen dimbalee ci yàlla nee na yonente bi nee na nañ leen dimbalee ci mbir mii ñuy jëfe jàppee ko jaamu yàlla kat mbir mi kat tegtal baa ngi nii moom mooy alquran tegtal baa ngi nii moom mooy sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom mooy diine. ñetteel bi ci xel bu ñu jàppee benn mbir diine julliti nekk ci àdduna bi yëpp ñoo koy pratiquer benn mbir bu ñu jàppee ni diine la jullit ñu nekk ci àdduna bi yëpp ñoo koy pratiquer amul benn jullit bu ciy wuute. exemple tabaski diine la tabaski jullit nekk ci àdduna bi ñëpp ñoo koy def jullit ba nekk Australie day tabaski jullit ba nekk Europe day tabaski jullit ba nekk continent Amérique day tabaski jullit ba nekk continent Afrique day tabaski jullit ba nekk Asie day tabaski korite noonu jullit bu nekk ci àdduna bi yëpp dañuy korite jullit ba nekk Australie day tabaski ba nekk Europe day tabaski ba nekk Asie day tabaski ba nekk Amérique day tabaski ba nekk Afrique day tabaski dëgg la wala dëgg tayib léegi nag bu fekkee dañoo ne mbir mi diine la ñi xool mbir moomu benn événement diine bu mag ñu ne ñu lii kat diine la ku ci dem yàlla dina la bindal tiyaaba léegi bàyyi nañu yàlla sax mais dañ naan ka tax nga dem fa sëriñ bi dina la bindal tiyaaba loolu la ñuy wax te nit mënul bindal nit tiyaaba loolu moom ay caaxaan la amul fenn ndax nit kooku daa soxla ay tiyaaba ku ñuy bindal tiyaaba kooku du bindalaate tiyaaba yàlla mooy bindal tiyaaba ñu la am na événement bu nekk Sénégal ka ca dem kat def ci ay ngëneel yu dul jeex ka dem ziyaara jéggal nañ la say bakkaar ka dem ziyaara di nga am nangam ci yow ka dem ziyaara sëriñ bi dalay teeru comme ni nga koy déggee sëriñ bi dalay teeru ka dem ziyaara fa léeg-léeg sax ñu ne bis bi moo gën tabaski di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi